réewum Sénégal moom nekkul état parce que état day tënku ci ay institution am réew nag bu tënkuwut ci institution loola la muy tekk mooy nekkul état. cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Toubactu officiel ginnaaw buñ leen nuyoo rawatina yi ñi nga xamee ni yéenay safoo seen bi tey nag dañ fi amoon gën gu màgg gën gu tedd ñu koy wax Ahmadul Xadim Sarr di ab jàngalekat alquranul karim nekk fii ci Touba bokk ci parti bii di parti Pastef ñu dalaloon ko fi tey bëggoon a siq ak moom ay waxtaan ci li nga xamee ne moo xew ci réew mi ak li nga xamee ne moom moo xew ci Afrique muy coup d'état yi nga xamee ne moo xew ci Afrique Sëriñ Ahmadul Xadim ginnaaw buñ leen nuyoo di la rafetlu bu baax a baax sa teewaay ci seen biir Toubactu officiel suñu première question mooy naka nga gisee Sénégal ni muy doxee rawatina sa leader bii di président Ousmane Sonko nga xamee dañ ne mi ngi ci grève de la faim ba waral mu tëdd hôpital naka nga jàngatee loolu boo noppee nga indi ñu sa jàngat ba tey ci coup d'état yi nga xamee ne mi ngi am ci déndu Afrique ñaari question yi nga xamee ne moom lañ la doon laaj pour bëgg nga indi ñu si sa réponse jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Toubactu officiel ñu ngi leen di nuyu ci njiital Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne moo ne ci bopp bi ak liggéey am solo yi nga xam ne mi ngi ko ciy def ñu ngi koy jaajëfal di ko sant bu baax a baax su ko defee Serigne Khadim ñaara laaj yooyu nga xam ne laaj nga ko muy suñu gisin ci Sénégal réewum Sénégal ni muy doxe ak sunu gisin tamit ci coup d'état yi nga xam ne mi ngi am ci réewu Afrique yi bi ci jëkkam mooy réewum Sénégal moom nekkul état parce que état day tënku ci ay institution am réew nag bu tënkuwut ci institution loola la muy tekk mooy nekkul état su ma nee nekkul état nag mën naa koo justifier mën naa koo indil ay addil la bi ci jëkk mooy bu ma nee amul Sénégal du état maanaam doo xool benn institution bana ma ngay dox normal amul ndax xanaa kenn du ne ma justice ndax boo ne ma justice am na ñu taxaw mën ko weddi su fekkente ne itam da ngaa wax ne corps police wala corps gendarmerie wala corps armée yooyu yëpp institution yaa ngay dox am na ko mën a taxaw weddi ko bu njëkk bi boo nee justice am na ñu mën a taxaw daan ne la déedéet justice moom amu fi ndax justice bu fi amoon Adji Sarr du nekk këram ndax Adji Sarr du fi ñëw tuumaal Ousmane Sonko ne def ma violé ñu topp ko ba ca cappaandaw ga ñu noo déet Ousmane Sonko kat violé wu ko te it menacé wu ko de mort ba pare ñu mën a daan Ousmane Sonko mi nga xam ne satal nañ ko ci même jataay biñ ko satale ci lañ ko tege daan waa Adji Sarr mi ko doon tuumaal ba ay bakkan rot moom dañ ko bàyyi mu ñibbi loolu justice la beneen bi ci des Sénégal du réew maanaam amul justice teguwu ci benn institution mooy Maham Diallo mi xool Ousmane Sonko ba mu neex ko mu ne ko yow ab criminel nga dama la yóbbu chambre criminel ndax ab criminel nga daat ko fa yóbbu ba mu ko fa yóbboo noonu Ousmane Sonko ci boppam lañ benn mbir moo kat ba mbir ma jeex tàkk ñu ne ko ay ne yéwén kat Maham Diallo nee na woon ab criminel nga waaye yow nekkoo criminel Maham Diallo moom loolu dara da ko ci fekk moom bu la neexee tëj ku la neex su la neexee jàllale ku la neex yóbbu ko chambre criminel ay bakkan rot waaye yow moom dara du la ci fekk bu dee ci àdduna ci nguur gii dara du la ci fekk loolu itam mu nekk mbir mu garaaw a garaaw kon li ma ne Sénégal du réew ndax réew day tënku ci ay institution kon loolu firndeel na ko kon loolu firnde la ci beneen bi ci des itam mooy su fekkente ne dañu ne amul benn institution boo xool boo xam ne ma ngay dox normal soo ne maa corps police mën na la corps police de boo ne ma ngay dox normal am na ku mën a taxaw daan na la déedéet doxul normal nga ne ko lu tax mu ne la Ousmane Sonko bi mu wuyu ji yoon def na ko yoon wala neex jaaral dem moom muy wuyu ji am ñun ne ay policier lañu ñu toj otoom daat koy luqarte yóbbu ko ñooñu ay politiciens lañ mais duñu ay policier ay policier
foofu itam firnde jàng noonu beneen bi ci des buñ ne corps gendarmerie ñu daan naa am na ku mën a taxaw fee daan na la déedéet foofa itam du institution bu dëgër ndax kër Ousmane Sonko giñ doon barricade ñoom ñoo ko séq ak ñeneen bu dee ay policiers la ak gendarmerie ñoom ñoo ko séq waaw léegi ñoom ñu mën a dem barricade kër jàmbur te amul benn juge boo xam ne moo bind kayit buy wane ne kii dañ ko war a def résidence surveillée amul benn kayit boo xam ne juge ko bind ànd ak loolu lépp taxaw nañ ca buntu këram surveillé ko lu mat 55 jours te lu ko jiitu daan nañ ko def nga xam ne nit ñi seen adduna lañ jiital ci seen alaxira parce que nit koo xam ne wóor na nañ ne ëllëg yowmal xiyaam dund ga nga fay dund du jeex te amul dee amul dund bu mbugal ma métte itam yaag moom a koy wéetoo summa laa yamut fiihaa wala yaxyaa kenn du fa dee te kenn du fa dund ci diggante bi ngay nekk la mbugal ma di métti du tax mukk nga mën caa génn waaw léegi ana moom ñu def loola lu jaaduwut nga war a mën a démissionné te ku démissionné kat suñ borom nee na wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan ragal yàlla bu la taxee génn ci am mbir suñ borom nee na maa lay jox ab génn waay boo xam ne bu mucc ayib lay doon du ma ca yam waaye nag wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib danaa la wërsëgal ba wërsëgal la foogu wut woon ku ko weddi nga dellu ci ginnaaw xool capitaine Touré biñ ko na defal ñu saar bu la mu lànk di lañ ko raje mu dem yaayem di fa daan dooleem ñu fekkaat ko fa dàqaat ko raje ko mu dem ca Barthélémy Dias pour ñu jël ko ci mairie bi ñu ñëw dàqati ko fa nga xam ne ñun Firawna min yore day topp nit ba mu sës comme ne ko turandoom daan defe loolu nag bokk na ci jikko yi gën a bon beneen kon yooyu indi naa ci ay mandarga indi naa ci ay tegtal suñ ne corps militaire bi daan naa Casamance kat am na xale yu fa doon manifesté wu waaye ñoom dañ ne bal yi leen rey ci militaire yi la bàyyeekoo militaire moom kenn du ko royloo wutu askanam kon loolu moom yaakaar naa ne lu ñëpp teg bët la vidéo yaa ngi fi di circuler beneen bi ci des Sénégal du réew mooy manifestation boo xam ne dañuy génne ay bal di dóor ay nit ñuy dee mel ne kuy fetal ay cokkeer wala ngay fetal ay naat yu nekk ci àll bi ndax naat yi ci dëkk ci kër yi kenn amul droit di leen fetal waaye nit ñi moom am nañ droit fetal leen te du mujj fenn bu dee fii ne bu dee ci nguur gi du mujj fenn de bu dee ci nguur gi laay wax nag ndax léegi la nga dégg ko ne ah kon ci rey da ngay perte dama na leen déedéet kañ rey pertut de ki ko rey moo perte ndax kiñ rey bu fekkente ne moom ci dëgg rek la doon xeex loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale kii xeex ci dëgg ñu rey ko kooku moom àjjana lay daal di teere di waaye ki ko rey moom buy dee di dem safara ndax suñ borom nee na képp ko rey benn doomu aadama sawaroo jahannama laa lay faye du ma ci am dama lay mere du ma ci am danaa la rëbb du ma ci am danaa la waajalal mbugal mu màgg a màgg a màgg a màgg mbugal mu màgg fa suñ borom nag loolu yàlla nañu ko yàlla ump leen kon ki rey moom kooku moom kenn wérantewul na ko perte la dégg naa sax benn niir bi nee na dañ leen a wax ne nañu manifester maanaam contre manifestation yi waaye ku ci rey nit dañ lay defal ay prime maanaam dañ lay yokkal ndàmpaay dañ lay defal cadeau daal ma ne ko buñ la defalee cadeau booy boo nga lekk ko noo ko mën a lekk te xam ne dee dem safara doo nga cay topp nag te safara ku ca dugg billahi da nga xam ne boo bànneexoon ci adduna bi sa bis yëpp itam dana mel ni mosoo bànneexu waaw waaye nag yonent bi alayhi salaatu salaam nee na xujibatil jannatu bil makaarihi wa xujibatin naaru bi shahawaati képp koo xam ne yàlla daa namm ci moom àjjana dana ko yombalal yoon wa muy def maanaam képp ku yàlla namm ci moom àjjana da koy jafeelal yoon wi day xaw a métti ci moom mu bari ay taxas bari ay dig bari ay jafe-jafe waaye yooyu yëpp bu muñee rek ba traversé ko buy dee rek di dem àjjana su duggee àjjana boo ko ne woon mas nga am benn tolof-tolof danaan la déedéet musul am waaye ki nga xam ne sawara la ko yàlla bindal mu nar a dugg sawara kooku yàlla da koy jàppandalal mbir yi da koy jox nguur comme ni mu ko joxe nguuru Firawna yi man na ko def ay ministre ñuy def lu leen neex di buur di bummi di def lu leen neex jël ay nit ñuy fetal saw askan nga toog jaaxaan sëb climatiseur di la upp loola yoonu sawara la mu yomb lool ci yow nga ànd ak xel mu dal nag jàpp na li ngay def du mujj fenn waaye dañoo xamul ne loolu Sëñ Tuubaa doon wax naan yowmal xiyaam buñ fa demee xar mi amoon béjjën sax di mbëkk xar mi amul béjjën suñ borom dana foqi xar ma amooni béjjën dindi ay béjjënam xar ma amul wooni béjjën ñu saxalal koy béjjën na ko fayul mu fayu ba noppi ñu soog leen a jiir ñu def ngelaw
ndax ñoom duñ dem àjjana duñ dem sawara ana moo ki nga xam ne nag doomu aadama la nga ñëw ray ko ci zéro te suñ borom ku maandu la de te lépp nag nit ñi li ñu bari mbir mi dana ko régler ci genn wàllu bëccëg lii may wax sax boo koy wax danga koy waxal ku gëm yàlla waaye Firawna nag ñi mu àndal moom ak ngëm yàlla daa ñëw ci ñoom kon yaakaar naa ne li ma doon wax ne Sénégal du am réew loolu indil naa ko ay firnde beneen bi ci des mooy topp nit ba mu sës muy ku mel ne Ousmane Sonko nga xam ne dañ koo tooñ jaay ko doole te Sénégal yëpp xam ne dañ koo jaay doole même ñi ànd ak Firawna sax xam nañ ne Ousmane Sonko mii dañ koo jaay doole loolu moom lu leer la dañ koo jaay doole tooñ ko ba toññar bi ko la ñu def ndax ay ni yéwén bu fekkee dañ ne moom viol lañ ko doon toppee noonam yi ñoo ko mujj setal su fekkee mbiru Mame Mbaye Niang lañ ko doon toppee Mame Mbaye Niang wuru fee mën a bàyyi koo xam ne bind na ab livre ci moom te Mody Niang nee na 49 milliards la 29 milliards yi Ousmane Sonko di wax sax ëpp na ko 49 milliards la ba tey kenn porté wu ko plainte ndax daa bokkoon ci ñi ci doon liggéey xam mbir mi xam li xew waaye gis nga dañ ko faa bàyyi dem na dañuy topp Ousmane Sonko pour tëj ko ci kaso bi ndax dégg naa Pape Alé Niang mu ne Barthélémy Dias ci boppam nee na Macky Sall da kaa woo pale mu daan ne ko du ma fa mën a ñëw waaye mën nañoo daje ji kër Amadou Sall ñu dajee fa mu wax ak moom daan na ko Ousmane Sonko du doon candidat maanaam loolu si ñoo waroon a jël seeni responsabilité armée bi ñoo waroon a jël seeni responsabilité na ko nag lii nag wax dëgg yàlla réew mi doxewut ni dañ ko teg ci institution du ceegee ne ku la neex mooy falu ku la neexut du falu déedéet mbir mi teg ko ci régal yi waaye waxuñ ko dara dañ ko bàyyi muy def lu ko neex bam ne Ousmane Sonko du bokk Barthélémy Dias waxtaan ak moom woo Ousmane Sonko bëgg koo paas Macky Sall dana du ma wax ak moom loolu du jikko ju baax parce que sa mbokkum julit nga xam ne am na doole war na laa wuti ci siis bi nga toog nga añaane ko waaye nag gis nga sëñ Xaadim gis nga bépp buur boo gis mu bon di jaay ak banditisme day xool ak mu jëm rek xam naa su ma ñëwee ci kuréel yi am ci réew yi danaa ci indi ay misaal maa ngi ci réewum Sénégal biñ naan am réew la te tënkuwut ci benn institution Sénégal ay bandi yu ndaw ñoo ko jiite di def lu leen neex parce que amul dara loo xam ne dañ ko jaarale ci yoon ndax mbir mun jaarale ci yoon bu fekkonte ne Sénégal dañ ko teg ci ay loi teg ko ci ay règlement Ousmane Sonko amul benn yoon boo xam ne topp na ko amut ak justice problème Firawna la amal problème mais amut ak justice problème kon loolu moom lu leer la te ñi koy topp itam nañu xam ne participer nañ ci bakkan yi rot ndax ginnaaw nee nañ ko chambre criminelle nga jëm ndax yow ab criminel nga ba yóbbu ko foofa ay bakkan rot ci diggante bi nañu xam ne participer nañ kon dugg nañ ca aaya ba ma doon wax léegi wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam xaalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'aziman damaa waxoon maanaam aaya bi rek te indiwuma woon aaya bi waaye képp ko participer ci reyu nit wala nga participer ci fitna ji yow ba ay nit dee atte ku rey nit lañ lay atte loolu moom nañ ko xam waaye comme ni ma ko waxee woon léegi booy wax moom da ngay wax ku gëm yàlla waaye koo xam ne dafa jël addunaam yëpp teg ko ci kanamam jàpp ne mbir mi moom fii lay yem su boobaa moom kooku moom booy boo kii ko rek waaye nag péréction bu ñu leen mën a teg seen àllaaxira da leen ko war a gënal ndax mbir mi dafay yemut bu doon mbir mi dafay yem moom amul problème waaye mbir mi yemu fi waaye nag gis nga nit ki moom bëgg-bëgg yi rek la am mën nay def bëgg-bëgg yu bon rek la am di pexe yu bon comme ni nga xam ne noonu lañ complot woone yonante bi alayhi salaatu wasalaam ne daal ni ñuy def daal mooy dañuy fexe ba giiru arab yëpp giir gu ñu jël fa am ponkal su ko defee dañ koy bett rek cawandoo ko jaas yi bu ko defee waa Makka waa Xuraysin duñ mën a attaqué kenn dañuy laaj ndàmpaay rek ñu jox leen ndàmpaay ñoom itam daanaka boo xoolee Firawna mii ak ñi mu àndal noonu lañ def ay complot la ñu def ngir lan ay privilège ngir bañ adduna bañ réew mi baax ndax kenn ku ci nekk njariñal boppam rek ca la nekk xoolul réew mi baax ñëpp bokk teranga ji mën koo bokk waaye ñoom seen njariñal bopp rek beneen bi ci des mooy képp koo ci xam ne da ngaa sàcc benn milliard yow man xiyaam sénégalais yi nga yilifaloon yi nga jamonoonte yëpp te yilifoon la kenn ku ne da nga leen fay milliard kon loolu ku ko xam yaakaar naa ne da nga moytandiku lu bare ku ko xam da nga moytu lu bari te topp Ousmane Sonko ci ne daa sàcc ab téléphone loolu yëruwul maanaa pourtant day am na ñoo xam ne ñi ngi doon dee ci jamonoy Covid bi te ñu ci bare manqué oxygène moo leen tax a faatu lan te kat biñ lañ bëtoo nee nañ am na
6 milliards yoo xam ne nee nañ ko tàndiix wan na ñooñu lan moo tee ñu mën leen a jàpp dugg leen ci kaso bi ki sàcc ay milliards yoo xam ne aw askan ko moom ba ay bakkan rot ngir manqué oxygène buñ noyyi wax dëgg yàlla ñoo gën a yey dem ci kaso bi waaye Sénégal moom ñu bon ñi lañ gën a bëgg boo dee seet bu dee ñi jiitu moom ñu bon ñee leen gën a parce que ñoom bëgguñu borom xam-xam waaye Ousmane Sonko nag lii nga xam ne daal natt la bu jógee ci yàlla na ko suñ borom saafara yàlla na ko ci yàlla génnee yàlla na ko yàlla def daal nam defoon waa asaabul kahfi nelaw lu man 3 téeméeri at ak juróom-ñeenti at yoo xam ne yëguñu liy xew yeewu yaakaar na ñoom benn fan rek lañ fa nelaw yàlla na yàlla defal ko loolu nga xam ne diiru la muy tëdd ci hôpital ba mën na caa bañ a yëg dara suñ borom nag ko am kattan la te itam dara tëwu ko beneen bi ci def man xaw na ma am mbetteel ndax jàppoon naa ne Ousmane Sonko moom du def ci kaso ñaari fan lu dul ne Sénégalais yi réglé nañ ko loolu moom wax dëgg yàlla lu ma bett la naka lañ war a mën a def rek ba jaay nit ki doole teg ko injustice ba pare wërbatiku di continuer waaye nag foofu nag am naa ci benn seetlu boo xam ne damaa jàpp ne yàlla daa am lu mu bëgg a wane ndax li mu bëgg a wane mooy 2021 bi ñu bëggee jaay Ousmane Sonko doole suñ borom daa roof ci askan wi kattan ne du ci dal le premier ñu daan nañ Ousmane Sonko ñaari at yoo xam ne ay tappale la askan wi réagir def ko 3 fan booba sax buñ continué woon yëf yi yam fa waaye dañ ko def 3 fan daal di bàyyi léegi nag ñu daal dem daal ne jàpp nañ Ousmane Sonko askan wi réagir tuuti daal di bàyyi ñu ne 18 nañ partem askan wi faale wuñ leen ñu daal ne génn nañ ko ci fiise bi askan wi faale wuñ leen léegi tekki askan woowu tiitaange la jur ci ñoom moo tax ñuy traqué mudu yu jóge bitim réew di leen kar aéroport naan dañ leen di jàpp ngir lan xamuñu lan lañ toogaale parce que boo nekkee sa doom ci biir kër muy def di def rek lu mu def nga ne cell ba benn bis nga bett ko muy def dara loo xam ne teg nga ko bët waaye waxoo ko dara ngaa noppi moom ci boppam muy xelam muy liggéey waaw sama papa lan moo tax mu gis ma def lii ba pare mun a cell ak sama papa ni mu tànge ak ni mu waxee mu gis ma def lii mun a cell moom mooy tiit xel mi lu ne dana ko xalaat loolu nag moo jàpp Firawna ak ñi mu àndal ñoom fi mu ne nii dañoo tiit xamatu naka lañ war a def waaye boo gisee ma ne la am naa seetlu ma ci xaw a seetlu boo xam ne damaa jàpp ne daa am lu ci yàlla bëgg a wane mooy ñoom ànd ak loolu bi ñu jàpp Ousmane Sonko bëggoon nañ réew mi dem kaaw ñu mën a pousser seen mandat bi ndax doyaleeguñ bi nga xamee ne itam nee nañ dissoudre nañ parti bi bëggoon nañ askan wi réagir ñu mën a pousse élection yi ndax doyaleeguñ ñu ne dindi nañ ko ci fiise bi bëggoon nañ askan wi réagir ñu mën a pousse élection yi waaye yàlla faalewu leen ci askan wi faalewuñ leen dañ leen a bàyyi rek léegi nag ñoom amaguñ candidat ba léegi nag ñoom ñooy xool ba xam dañuy dem ba ci digg bi Firawna daal di ne kat man maa ne woon damaa bàyyi waaye damay dellusiwaat ndax awma candidat wala waaye gis nga réew mi ñu defee élection te Ousmane Sonko bokk ci te fekk bakkanam ne fi muy dund kooku moom yaakaar naa ku ko gëmloo Firawna ne ko lu mën a am la da koy nax kon passe boobu ci réew mi mën nañ koo tëj te xam ne Sénégal du am réew su ko defee nag ñu ñëw ci yeneen réew yi nga xam ne ay coup d'état moo fa am bala ñuy dem ci yeneen réew yi sax coup d'état yooyu am xam nga di ko indi mooy coup d'état constitutionnel lañ war a jëkk a wax gis naa man ay CEDEAO buñ waxee ñu naan ay dañuy naqarlu coup d'état yi te yow réew yi buñ dee rey nit ñi ak coup d'état constitution bi sa yoon néew ci Sénégal ñaata nit lañ ci rey kenn daa mas a dégg CEDEAO wax ci ñaata yoon lañ fi jalgati àq doomu aadama kenn daa mas a dégg Sénégal CEDEAO wax ci kon ñoom amuñu luñ wax léegi nag ñu dem ci coup d'état yi lan moo koy waral coup d'état boo fi gis rek dafa am lu ko jiitu la ko jiitu mooy lan mooy coup d'état constitutionnel dafa jiitu ba pare parce que buñ demee ci Guinée gi nga xam ne moo jëkk coup d'état bi Guinée su ma jumut yaakaar naa moo jëkk coup d'état bi Guinée ci boppam Alpha Condé daa fa nekkoon am fa ñaari mandat xool opposant principal bi mu daat koy def résident surveillant comme niñ doon def Ousmane Sonko ci jaay doore muy Seydou Dalein Diallo la yaakaar naa su ma juumul léegi ñu koy bundu xataal di ko toñ-toñal Alpha Condé def ay malégasam lu ne mu def ko ba xale bi mu jëloon yóbbu ko France ngir former ko xale boobu moo ñëw jële ko ci palais bi tey gis nga yàlla li muy def na ay tappaleem ba jël 3e mandat waaye yaakaar naa toogu ci lu mat at wala ñaari weer ñu coup d'état ko te moom biñ koy coup d'état dañ koo fekk muy nelaw ñu yee ko jëmee ko ca prison ba kon kooku moom yaakaar naa ne coup d'état am nga lam ko jural résultat yi leer nañ waaye nag loolu li koy waral nag moo ñooñu dañoo am armée bu am fulla am dignité
dañoo am armée bu am fulla am dignité ba pare nekkal fi seenum réew nekkaluñ fi seen intérêt bopp rek wala ñu seet ka nekk ca bopp ba rek neexal ko de déedéet ñoom seen réew lañ fa nekkal moo tax ban gisee ne kii di mi def jaaduwut jëlee nañ ko ca bopp réew maanaam gën a gaawee ñu jóge foofu dem Mali Ibrahima Boubacar Keïta moo nekkoon ci réew ma nekkal fa tubaab yi di def lu ko neex bi mu demee ba soof waa réew ma Assimi Goïta jël na ay responsabilités ñëw foqarti nguur ga ci moom lu ko waral mooy ñooña dañoo doon ay armée yoo xam ne dañoo nekkal seen peuple ba pare doon ay góor nag ba pare nag seenu askan dong lañ fa nekkal moo tax foqarti nañ nguur ga jëlee nañ ko fa dàq nañ ko ci àll bi suñ demee Niger ca Bazoum ki fa nekkoon dafa mel ne Firawna mi nekk fii rek dafa xool opposant principal bi mu sonal ko ba mu daw génn réew ma mu daal di fexe ba organiser ay élection comme li nga xam ne moom la Firawna mi bëgg te mënagu ko am fexe ba tànn benn yambar daal koy jiital comme ñi nga xam ne ñoo ko waroon a mën a kale yëpp kale ne leen nga xam ne kon doole fi mu ne moom moo yore doole ji ñu daal di fexe ba fal ko waaye yaakaar naa avant muy gondaandaat ca nguur ga arme ba ñëw nañ foqati nguur ga ndax loolu ay tappale la kon yaakaar naa kooku itam ay résultat am leer na nañ suñ fa jógee nag ñu dem ci réewum Gabon Ali Bongo bàyyi ma fa ne woon nekk ci réew ma lu mat 40 ans mu jóge fa doom ji daal di jël toog fa lu mat 14 ans ba pare nag nee na day wut troisième mandat boobu mu doon wut nag bi mu ko defee ba pare def élection yi ba noppi wóor na ko ne moom gagné nañ ko waaye xam nga lam njëkk a def mooy couper internet bi kooku amu ci droit parce que askan wi dañoo am àq ci jëfandikoo internet bi mu couper internet ba pare daal di décréter couvre-feu loolu xanaa xel war naa tey ne kon nga ñëwut waaye gis nga bi mu ko defee même pas 24 heures moo yore woon doole ji de ba couper internet bi waaye même pas 24 heures foqati nañ nguur gi ci moom maanaam tey su ma ko doon misaal dama naan bisub tey jii ci la doon gondaandaat yore nguur yore doole yore lépp mu xëy suba bokk ci ñi gën a torox ci réew ma bay sàkku ndimbal te ndimbal li muy sàkku kat internet bi mu doon coupé ci la ko jaaralewaat xanaa loolu moo di gàtt xel yow yaa ngi coupé internet ngir bañ nit ñi wax seen xalaat ngir bañ kenn wax dara nga xëy suba toroxtaange dab la ngir na nguur gi nga yoroon foqarti nañ ko nga defaat sa vidéo jaaralewaat ko ci internet bi di yërëmtalu waaye bu ko kenn yërëm de parce que mi ngi naan ay gisul doomam gisul jabaram moom jabaram ak doomam la tal waaye léegi ni mu daan jàpp di tëj ci kaso bi ñooñu moom ndax dañoo xamoon fu seeni jabar seeni doom nekk gis nga la loolu ma la jox ci son réseau bi gis nga ñoo ñëpp seeni coup d'état yi lim leen mujj jural kon ñoom gis nañ résultat yi waaye nag gis nga ki nga xam ne itam coup d'état wul waaye coup d'état constitutionnel la def ba pare di fitna aw nitam di leen rey di jàpp di tëj moom itam bisama ngi ñëw incha allah li ci kanam réew di gët bisama ngi ñëw bu soobee yàlla dana jooy bëccëgu ndara kàmm te du bokk kenn ay jooyam lu dul ñi mu doon bokkal di séddoo alalu réew mi ndax nguur yàlla rek ko moom te mooy seet ku ko neex jox ko Firawna mii bu Ousmane bu fekkente ne yàlla daa daw Ousmane Sonko wuutu ko